jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. salaamaaleykum ami internautes yu jàmm ji info nuyu leen ziar leen bu baax a baax di leen wax nag tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay fekk si fi ki nga xam te ne moo di soxna Mame Waly Diagne borom Ndakaaru ak Cap-Vert fas yéene amal ak moom li nga xamante ne si moo di ab waxtaan ci wàllu wi nga xamante ne si nag ci lay yëngu waaye nag laata loolu dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo su ko defee ñu mën a xuus ci li nga xam ne moo di waxtaan bi soxna Mame Waly maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw soxna Lobé maa ngi lay fay maa ngi lay jaajëfal maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah yow ak waa jàmm ji info yëpp waa di leen ñaanal jàmm ju wér waa di leen ñaanal tam sutura bu bëree bëri ci barke salaatul fatiha waaw di nuyu kilifa diine yi. ak kilifa aada yi waaw di nuyu tamit waa Sénégal yëpp tamit waaw di jaajëfalit sama ñaari waajur. ayca soxna Mame Waly ñu gis ne yow da ngay yëngu ci li nga xamante ne si moo di wàllum seet naka la dikkee ak lan moo la dugal ci li nga xamante ne si moo di seet ak kañ nga ko commencé. Seet nag soxna Lobé moom dañ cee juddu daanaka comme niñ koy waxee rek seet du jàngaani. seet day nekk li nga xam ne da nga koo judduwaalee man seet dëgg da laa ko jàppee man seet dëgg jàppee ma ko nga toog di def ay pétaaw rek di jàng man seet dama koy gis nga judduwaalee ko seet bi nag yàgg na xam nga nag xale moom da nga tollu âge boo xam ni doo bëgg a wane sa bopp waaw parce que cat baaxul te wax baaxul loolu moo tax nag ñu bàyyi daal ba jamono yi ñu nekk daal ñu soog a génnee suñu bopp ci seet bi mais yàgg nañ ci te ci lañ juddu ndax koo xam le bu xam ne ñun moom ñooy borom mi bagage yi waaw mu ngi noonu loolu moo tax nag ma nekk loo xam ne dama koo doon waaw ci samay maam waaw muy sama wàllu ndey di sama wàllu baay mu ngi noonu. ayca soxna Mame Waly dañuy gis ne nag des fois da ngay gis ñenn ñi di seetal nit di ko wax naan ko nit ku xees ki moo la def li wala dara dal nit ñu taxaw naan ko ku xees ki nga dëkkal ci seen kër anamu kan moo fa xees kan moo fa lii wala nga gis koo xam ne dañ koy nawtal mu dem nga dem ci maaman mu taxaw naan la sa wujju bi la wala sa lii la ki nga bokkal jëkkër gi maanaam xeet yu bëri daal da ngay gis des fois seetkat yi di ko def da ngay gis sax ñoo xamante ne si bu ñu demee ci seetkat ba ñëw def fa la ñuy jaaree noppee nelaw ndax lan ak ay xalaat yu bëri ane lan ngay wax ci loolu. waaw soxna Lobé loolu dama koy bañ dama koy xeex ndax loolu du lu nit war a mën a def parce que boo ne mën nga seet warul tax yow ngay seet di tiital nit te man bu ma gisee nii booy seet di tiital nit loolu pour man yow benn instant gëmoo yàlla ndax boo gëmee suñu borom ak sa gis-gis bokk lu la yàlla di wan. di nga xam ne lii de suñu borom wan na ma lii mais du loo gis rek da nga koy wax nit des fois mën nga seet gis ak moom ay danger mais da nga naan ko saraxeel bul ko wax li xew parce que boo ko waxee rek gaañ nga ko damay bañ tam leen mooy ngay seetal nit di ko tëkku di ko jaxaseeg ay nit. te jamono maanaam di tudd ay tur ak yooyu. jamono ji loolu dafay bëri am na ñoo xam ne dañuy tâtonner ne la xam nga ko tudd Faatu nga ne ko waaw mu ne la Faatu moom de moytul ma ko. wala mu ne la nday nga ne ko nday moomu de boo ko rombatee bul ko xool loolu du seet loolu ñàkk gëm yàlla la parce que boo ko defee rek yaa ngi ànd ak seytaane te seytaane dafa bëri doole ndax nit boo ko waxee loolu tey nday moom nekkoon wujjam jaxase nga kër googu loolu tax na ñu bëree bëri di bañ seetkat yi ñii naan seetkat yi dañu lay jaxase ñii naan dañu lay lu ne ñu koy wax parce que tamit seet da nga koy jaarale rek ci yoon soo ko mënulee bul ko def bu jéeg saa rek ba sa daara ne seetkat nga loolu baaxul parce que après dañ lay weer boo ni ay bagage nga yor it yàgg bagage da lay weer moo tax nag dañ koy teg rek ci yoon man moom loolu dama ko contre man bëgguma ngay seetal nit di ko wax luy tiital lu koy tiital même boo gisee luy ñëw ci moom ne ko génnee sarax bu génnewee sarax amaana yàlla suñu borom ful loolu ndax sarax day ful sarax day defar
sarax day yàq lu war a ñëw ci yow mu fànq ko kon nag seet bi daal bu ci nit ñi di basé wu rek day mel ni yow benn instant gëmutoo yàlla waaw te suñu borom moom lépp war nañ ko cee seet parce que boo ko wóoloo rek amaana looy wax nit la day nekk dëgg waaw. waaye du lay dal des fois nit ñëw seet si la nga xoola ko xam ne kii kat kii kat doo xam ne wax ni turu nit ki la waaye da ngay kanam kii kat lii lañ ko def maanaam li ko dal dañ ko koo def loolu du lay faral di dal wala yow doo ko gis. non man moom loolu man ku ma jàkkaar lool nga wax ma sa tur man dama lay wax li ne ci yow des fois nga gis sax ku woote ni ma diw laa tudd ma ne la nii ak nii ma ne la bul wax problème man noonu laay seetee kuy sama client nga may déglu di nga xam li may wax si kii laa nekk si télé laa nekk duma fen maanaam seet gi bu nit ñëwee tey ne la diw de damaa bëggoon nga seetal ma man de wax dëgg yàlla damay gis sax ay loo xam ne dafa war a ñëw ci nit mais dama lay defal man ñu bëri dañuy foog ne sax des fois samay client dañ naa ma yow de soxna si dangaa jafe ci ay nit man noonu laa mel parce que nag duma tiital nit ki boo ko waxee lu koy tiital rek yow pénaliser nga ko ci àdduna wala nga wax ko lu ko jotale ak wujjam surtout maa wujje yi léegi wujje yi dañ koy xeexee da ngay gis seetkat bu nekk ci buy seetal nit ne ko yow de sa wujj bi def na la liggéey boo xam ne yow de yàq na sa àdduna yow de sa doom bii sa wujj bee ko liggéey en nag ñëw en boobu di ñëw nag mooy yàq affaire bi da ngay dem ba njaboot gi sax dañuy enante te loolu si seetkat ba la jógee léegi loolu nag des fois nit ñi naan seet dafa xaraam loolu moo tax nag ñu koy xaraamal boo déggee ñu ne la ni am na ñoo xam ne dañu naan seet baaxul am na ñoo xam ne dañu naan seet dara nekku ci seet sax dara nekku ci ndax luy ñëw après xamoo ko buñ la ko waxee ak nañ la koy waxee mën ngaa mën a xam sa bopp ak fooy taxawee mais seet boo xam ne da ngay yëngal nit ki jaxase këram da ngay gis koo xam ne da naan la sa jabar defal na la liggéey si suufu lal bi ngay ëlbati lal bi di xool waaw am na fi am na ñoo xam ne lay tegtal ba wax la fi sa jabar def affaire yi. te bu ñu demee dañ ko fay gis. amaana am na ñoo xam ne dañ koy gis léegi tas nga sëy boobu moom tas nga ko ndax ko góor ki tey dootul amati confiance si jabaram loolu nag seetkat yi dañ ko war di éviter loo gis boo ko waree wax sax da ngay noppi wala nga wax ko sarax bu koy fànk mais nag am na wax yoo xam ne boo ko waxee moom tas nga kër ga moom loolu tax nag nit ñi di compte seet. te man tam loolu moom wax dëgg yàlla dama ciy wax sama mbokk yi rek nañ ciy xool suñu borom rek waaw affaire yi du compétition mais mission la te mission bi suñu borom moo ñu ko jox moo tax ñu war koo rafetal rek waaw na rafet rek moo gën waaw moo gën ñu koy def yenn yi daal. di ko ñaawal waaw mu ngi noonu. ayca soxna Mame Waly xam nga nag bëri na ci seetkat yoo xamante ni si saa bu làmb amee wala ñu wax ne diw ak diw dañuy bëri am combat dañuy faral di leen dékk ay micro. ñuy taxaw di mu leen ci jaral ay waat naan diw mi mooy daan kii nii la koy daane nee la koy daane ndax yow bokk ci yooyu seetkat. man de soxna la ba bokkuma ci. parce que ndax lan bokkuma ci. man comme ni ma la waxee léegi rek nee naa la lépp lu may def rek suñu borom laa ci seet. ndax it doo gis ñaari mbër ñu yàgg tëgg seen combat ñu def ci ku ne def ci ay millions seeni mbokk di def seeni am di jàmm di def ku lu waaye indi rek def nga jéeg saay rek xëy boo moment rek nga jëw nag ni tell ni diw mooy daan loolu blessé nga ay doomu aadama te yàlla boo waxee loolu yàlla suñu borom moo lay wax moo lay fen loolu suñu borom rek la jig wax mu am suñu borom rek la jig mais jigul koo xam ne da ngay seet xaaju ñu bëri des fois da ngay jéeg saay rek ne diw mooy daan loolu boo ko defee indi nga coono Balla Gaye doomu Géejawaay la Boy Niang doomu Pikine la Boy Niang kenn xamu ko ci violence Balla Gaye it waxi noppi kenn xamu ko ci ay affaire kon nag nañ boole yëpp daal di yemale ku Yàlla jox ndam rek ñu xam ne ndam am na neem nag am na lu ma si yàlla may ma xam ko ci waaye duma ko wax. ndax lan. man de wax dëgg yàlla soxna la bi loolu foofu laay mën a yem. mënoo cee cof tuuti rek da ngay cof bañ a xuus ci digg bi waaye nga cof ci tuuti rek may ko téléspectateur. yàlla seede na ni yàlla tax may wax ndax moom moo ma gën a jege mooy wax ak yow nii mënoon na ma faat léegi nii kon nag dam ciy gëm yàlla rek te xam ne jaru ko yéen ñi da nga koy wax ba pare suñu borom ne la man maay dogal tam mooy dogal sax ndax ñun ñii di ñaan rek dañuy ñaan mais yàlla mooy dogal ñaan bi am moo tax dañ ciy gëm yàlla te ragal ko ci lool mooy waral mu may ñu pouvoir bi
des fois na nga gis ñànkat yoo xam ne ñoom féticheur la ñuy def par force day am par force du am loolu nag ñoom la jik waaye man dama wax dëgg yàlla man moom fu ma yem laay yem waaw damay ñaan nag ñoom ñaari mbër yooyu yal na leen yàlla may ndam képp ku ci yàlloo ndam li yàlla na la ko suñu borom jox te mu jig la waaw. looy wax seen fans yi ñoom itam. seen fans yi itam ma leen di wax rek ñu moytu violence ndax àdduna amul solo Balla Gaye doomu Géejawaay la Boy Niang doomu Pikine la Pikine la Géejawaay benn la bu Pikine amee ndam ñu kontaan ci bu Géejawaay amee ndam ñu kontaan ci àdduna amul solo lépp a jeex moo tax nag jaru fi yenn ni daal nañ moytu daal violence bi rek. waaw mu ngi noonu. ayca soxna Mame Waly bu ñu génnee ci wàllum seet gi rek dañuy ñëw ci yi nga xamante ni si moo di produit yi nga xam ne moom ngay jaay am bu ñu ciy wax nag dragon. dragon nag dafa mel ni ne góor ñi dañ cee gis seen bopp bu baax a baax ani lan nga ciy leeralaatal ak jigéen ñi tamit loo leen ci indil ñoom. waaw soxna la ba dragon bi daal daanaka comme ni ma koy waxee rek ak borom Ndakaaru solution bi fii la nekk ndax nag li ma togg ay ati at. andi ko tey du loo xam ne dama koy jox nit muy am lu mu ci sikki sàkka wala mu ne soxna si de daa nekk ci télé bi di wax te li muy wax gëmu ci dara xamu ci dara. xam nga loolu nag ñi koy indi des fois mooy ñi nga xamante ne si dañuy jaay xeetu produit yoo xamante ne si mooy loolu nañ jaay ba pare mu jural nit ñi ay musiba ndax bokkul ci loolu. waaw loolu tam dëgg la ndax dëkk bi fi mu toll nii comme ni ñu koy waxee rek dëkk bi naxee dafa bëri. te nag àdduna nag wax dëgg yàlla man de su ma doon koo xam ne ñeme naa yàlla heure bi waxatuñ ko waaye nag man damaa ragal yàlla ci lépp lu may def moo tax nag samay produit yi ma indi mu wóolu ko lool nag te képp ku ma ko jox da ngay ñëwaat loolu ragaluma ko dragon bi nag moom mooy sirop baa ngi nii. sirop bi moom lu muy faj. néew kàttan gi am na ñoo xam ne dañuy néew kàttan ba duñu mënati dara. dañoo perte carrément am na ñoo xam ne nag des fois ñu perte des fois ñu ñëw des fois duñu ñëw dañuy absenté des fois maanaam nag bi ci bii ñi koy jël des fois sax dañ may woo ne ma ñun dañoo bëggoon nga enchaîner waat ko parce que gis nañ ci résultat mais boo demee ba nga xam ne mënatoo dara da ngay jël sirop bi di jël poudre bi. ngay boole ñaar ñoom ñaar ngay boole. parce que bu boobaa da lay gën a jàppale te amul benn effet secondaire waaw parce que lii yëpp ay garab la. waaw maanaam suñu garab yi ñun ñii yu médecin yi di jël di ko def ci laboratoire yi waa plante naturelle yi ñëpp ci lañ koy liggéey moo tax nag mu mën a nekk loo xam ne day dimbali doomu aadama te du ko def benn effet secondaire parce que da koy faj ndax fan yi soxna si la ba boo déggee ni néew kàttan gi bëri na trop. looloo ma jaaxal nag lan moo koy indi ci góor ñi. des fois tam jigéen da koy def. jigéen comme nan waaw maanaam jigéen nekk ak yow ci néeg di la def yenn yi. yenn yi comme yan noonu. am na jigéen ñoo xam ne dañoo ñeme tongoo. waaw am na jigéen ñoo xam ne mën nañ tong seen jëkkër ay ñetti weer duñ la faale. duñu wax ak moom. déedéet. duñ ko toggal duñ ko defal dara. am na ñoo xam ne sax yëfi dof la ñuy def. mooy lan. maanaam nekk si néeg bi sa jëkkër doo ko sa lijjanti moom bu tëddee nii nga fëte fële xam nga loolu noonu day yàq xolu góor day dem ba moom si boppam day bëgg suur sax jigéen am na góor yoo xam ne moom. bu leen neexee boo leen defee loolu ñu génn taxawaalu ci am na fi mais am na ñoo xam ne mënuñu ko ndax yàlla seddu leen ñu mel noonu ñooñu nag la impuissance gën a sonal parce que ñooñu dañuy dem ba dañ koy xalaat te xalaat stress rek day indi néew kàttan nga stressé wu amoo jàmm xam nga ba ñun mbokk jigéen ñi daal man ñun laay gën a ñaax ñu gën a defaraat sa yi te it na xam ne des fois mën nga ànd ak góor ba ci digg ba suñu borom def ko mu feebar fajal bu jarul siwal yow mii di jigéen di jabaram mën nga kaa jàppale ba mu ñëwaat lépp ci xel bu rafet la ak xalaat bu rafet mais da ngay gis jigéen boo xam ne sax da ci bëgg a dem yoonam. day bëgg a tas. waaw ndax néew kàttan man nag damay conseiller képp ku nga xam ne yaa ngi dund loolu bu la ko àdduna jaral ndax àdduna du dara feebar ak wér ñooy ànd te sëy boo ko déggee dëgg fa nit ka sonni fa nga ko war a mën a taxawoo waaye bu métti rek nga daw boo dawee rek bu neexee après doo mën a ñëwaat moo tax nag nañ ko rafetal daal mais nag dragon bi moom soxna Labe mi ngi toj dëkk bi de. li may wax nag ci dragon bi man damaa nekk ci góor ñi ba pare day muy ñëwaat ci jigéen ñi.
surtout waaw ñoom itam ñu ngi laaj seeni bos. jigéen ñi si boppam dama leen a indil ruy bi fi mu toll nii ruy bi moom dama ko doon masal tuuti nit rek mais dafa dem ba ëpp ma doole fi mu toll nii mënu ma wax ñaata commande laa am ci ruy yi. ruy bi lu muy jëriñ. maanaam ruy bi dafa nekk loo xam ne soxna la bee su ma koy wax fii sax dama fi fanaan maanaam ruy bi premièrement day defar jigéen ndax jigéen dangaa war a defaru jigéen boo gisee des fois ñu ne jigéenu malien yi dañoo mën a sëy ñoom dañuy defar seen yaram ñoom lépp lu ñuy utiliser ay produits lay doon des fois da ngay gis ñu defar karité sax di ko lekk di ko togg di ko lekk ay añak loolu noonu wérgu yaram la ci jigéen boo gisee ruy bi nag li tax ma indi ko mooy jigéen ñi dañoo sonn soxna la be sëy nañ ba bëgg a dee dégg nga gis ci marché bi ñu nekk di wut ay neexu sëy yi pour def. voilà waaw kay looloo tax na sànq ma laaj la ndax ne la lii ndax amul benn danger parce que mi ngi lor nag jigéen ñu bëri nag. te neex yooyu day loraate parce que day indi ay feebar mais ruy bi nii boo ko tàmbalee am na ñu ko tàmbali sax di ko naan dañ naan ma sama règle dafa bloqué woon mais dama ko commencé rek règle yi commencé ñëwaat. maanaam day raxas biir tamit. day raxas biir. ba pare lu muy raxasee biir mooy da lay raxas ba pare defar la gis nga xam-xamu yaa ngi dégg boo gisee li tax ñu am fuñ ko teg ñoom dañuy liggéey ci mbirum garab te garab yi ruy bi garab yi ma ko defaree yëpp mu la ko doon limal fii laay fanaan moo tax nag ma génneel ko jigéen ñi wan leen ne ñu góor ñi amee na jigéen ñi war a mën a amee te lii ñam dooli la. li yow yaa koy defaral sa bopp wala dañ koy defar indil la ko. man mi maa koy defaral sama bopp ci anam gu sell nag macha allah di ko defar di ko jox nit ñi te ñi ma koy jox ñu ngi ciy gis seen bopp muy lan ay garab kese la ay garab kese lañ liggéeyee ruy bi nag nee naa la fi mu toll nii ku ko defaraat xañ na danga koo gëstu xool ko waaye lii daal borom ndakaaru daal moo ko fi amagum gum laa wax. xañ na nag Sénégal moom loo def rek suba nit ñi def ko. ndax ruy bi pour ñi nga xamante ni si dañuy sëy rek ñoom ñoo ko moom wala ñi nga xamante ni tamit ñoom duggaguñu ci néegu sëy. am nga am na ñoo xam ne dañoo dugg ci néegu sëy mais du tee dañuy sekk ak seen borom dañuy sekk ak góor am na ñoo xam ne duggaguñ ci néegu sëy du tee ka dañuy sekk ak góor yaa ngi dégg am na ñoo xam ne nag ñu ngi ci seen biir néegu sëy man nag ñoo ma gën a ñor. maanaam lii pour ñi di sëy moo ko tax a jóg. moo ko tax a jóg. day defar jigéen ba pare day tax yow waa ji si fu boppam boo ko jaaree mu aw fa. mooy nopp bu gaaw bi mbaadu. waaw mooy nopp bu gaaw bi ay noob yi di def góor muy lekk yooyu yëpp baaxul. mooy genre yu salté yooyu noonu. waaw yooyu wérul yii daal mooy bi nga xam ne boo ko defee sa jëkkër dina la topp ba faw du la jamaleeg dara nag man daal nee naa leen mu ngi nii ku ñëw li ci nekk yëpp nag mënuma koo wax parce que nag da ngay kii yoon sa bopp. maanaam am na loo xam ne du danga koy nekk ci tiir bi di ko wax parce que wax baaxul daal te am na façon wax yu vulgaire yoo xam ne du lu ñuy wax ci télé da ngay ñëw bu ko soxla daal ba ma woowee dinaa la wax ruy bi li muy def mais daal ko bëgg téye sa borom kër fu kenn téyewul kenn ñëwal jël ruy bi. dañoo seet si la nañoo seet si ma waaw mu ngi noonu. soxna Mame Waly lii ñu gis ni lan la dafa mel ni cuuraay la de. waaw bi moom cuuraay la. gowe la wala dañuy jël kii. déedéet lii du gowe nag. lu mu doon soxna la be cuuraay bi ci lépp lay dem cuuraay bi day ibbiwaate soxna la be des fois nga gis koo xam ne day xëy suba ba ngoon lu mu lijjanti mu dëgër. billaay umu. ak sonal ñi ne am na ñoo xam ne sax dañ naan dañ leen a liggéey am na ñoo xam ne nag cat moo koy def cat day tëjaate day tëj buntu wërsëg parce que cat dafa doon lu yéeme ci nit. ma indil leen ak cuuraay bi dafa baax ci cat baax na ci tamit nga ubbeeku ba tey am na tamit beneen fànnam bu cuuraay bi di def dafa baax tam ci ñaañi sëy loolu nag bu ma ko waxee naa ko yemale foofu mais daal lépp lu ma mën a wax mooy cuuraay bi daal boo xëyee ba koy suuroo wala nga am sa place booy jaay nga tëw a gis client def fa sa ànd bu ndaw ndax gis nga place dëgg-dëgg day am ànd ndax nit boo xëyee dangaa war a muslu ndax làmmiñ baaxul cat baaxul gis nga boo ko commencé di suur si place bi nit ñi dañ lay walwalee di ñëw. kon dafa am bayre tamit ci biir waaw bayre la cee bokkaale waaw
képp ku la bañoon wala force da lay bëgg mënu ci yow dara mi ngi noonu mooy cuuraay bi moo tax nag cuuraay bëri na de waaye bokkut waaw mu ngi noonu ak borom Ndakaaru daal moom solution bu waaye bëgg am rek boo ñëwee ci borom Ndakaaru mu andil leen ko mu ngi noonu te borom Ndakaaru nag am na yeneen sax yu muy waaj a génnewaat ndax am na fan yi jigéen ñi leen sonal mooy des fois jigéen ñi nga gis koo xam ne danaa la mën de dama am problème muy problème mu maanaam am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen taay ñëwaat am yaram daal waaw dégraissé wu waaw comme taay fin bi nii waaw am na ñoo xam ne dañ koy bëgg waaw da ngay gis des fois léegi planning bi dafay sonal nit ñi ba da lay pataaloo waaw jox la benn kii boo xam ne sa jëkkër day dem ba dootu la mën a supporter ti ndax am yaram bi waaw ñoom na kon góor ñi xamuñu li ñu bëgg de ñoom boo woowee ñu xas la boo tooyee ñu wax la boo ñu nekkaam wax la de dara safu leen fi mu toll nii laay da ngay xam nga noo leen di def da ngay fël ak ñoom gauche di fël ak ñoom droite ba leen bëggee tey des fois nga jeex bañ ne waaye kii daa delluwaat xale di des fois nag nga daal di def jongama pire def faaj góor ñi loolu lañ xam moo leen di téye ndax des fois dañ naan dañuy changé ku dul changé fu dëkk neexee parce que yow jéeg bi dangaa xamul fa nga toogee moo tax muy wax loolu waaye boo xamee fa nga toogee amaana bu demee fu mu dem day ñëwaat waaw mu ngi noonu beneen bi bii nag mooy savon yi waaw savon yi tukkal jamono ngi nii baax ci góor baax ci jigéen saabu nag dafa bëri waaye bokkul saabu yi am na boo xam ne pour cet la ak làmmiñ ak def-def ndax soxna la be def-def yi léegi dafa bëri léegi place u liggéeyukaay yi nit ñaa ngay xeexante da ngay gis koo xam ne nit ñi dañ ko patron yi dañ koo jox bopp sax nga gis koo xam ne joxuñu ko ñu ne nañ ko xeex ba patron yi di ko dàq wala ñu bañ koo ñu am problème daal ci fi muy liggéeyee gis nga boo giiree saabu bi di ko sangoo koo jàkkaarloo ku la bañ chaque jour ku la bañ laa la wax de danga koy gis nii mu taxaw sa kanam te du la mënal dara macha allah waaw mu ngi noonu am na boo xam ne tam pour ubbeeku la ouverture pour da ngay ubbeeku maanaam soo ko jëlee da lay ubbi kon ñaari saabu yi bokkuñu benn bi pour ubbeeku la xam nga tamit soxna la ba nga xëy di wuti danga war a am noo jógee nit doo xëy rek ne bëreet jóg sangu dem sa yoon loolu ku koy def xoola foo jaar doo mën nga dem ba sonn liggéey ba dee te doo am dara loolu la ñu ndoxum kase du forox waaw ba pare ak ñoo xam ne lu ñu yor day dem borom loxo yu bënn waaw loo yor mu dem jël sangoo saabu bi loo yor sa xel mi dina ñëwaat te di nga xam foo koy def te ba pare yow sa bopp di nga yëg ne man yéex naa sangoo savon yi du nag dama bëgg jaay tax de damay wax li xew waaw parce que nag man comme ni ma koy waxee rek nee naa leen du ma woo kenn woo ma kenn waaye nag ku ñëw di nga xam kan mooy borom Ndakaaru waaw macha allah en tout cas daal mbir mi ngi noonu am na nag yeneen yu génnaat fan yi xam naa dinañ ci ñëwaat bu boobaa nag àdduna bi dina gën a tukki mbaadu waaw mu ngi noonu ma ne ko mu ngi noonu Aïcha su ko defee rek dañuy daal di joxe li nga xam ne moo di numéro téléphone yi nekk ci 78 634 15 06 wala nga woote ci 77 234 08 17 moom mooy bu mu jokko bi nga xamante ni si boo ci wootee rek di nga jot ki nga xamante ni si mooy soxna Mame Waly Diagne di leen jox dig daje ba beneen rek incha allah. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp